innovation dans le transport au Sénégal kun ci àndal ñu ne toujours Salam Transport indil nañu leen les bus de dernière génération bus climatisé wifi bi ma nga ca boor ba télévision bu lay tax ngay fàttaliku ak di seetaan caméra de surveillance ngir lépp lu la réer bouteille d'eau gratuite boo maree naan chaise confortable boo xam ne boo ci xasee toog mën nga nelaw ba saala yaay ndeer ceinture de sécurité da nga koy takk avec des chauffeurs qualifiés et responsables ak Salam Transport saa su ne seen xol day gën di feex. man mii am na lu bokkul si man lu ma laal man mii xam ne melu ma woon nii kat sonn baaxut moo ma indi fii yàlla baax ndew ara xar ma takkoon fii nga ni loolu lu mu mën a nekk xaa ngeen nekkule ci kër gi yàqu na waay jaru ma yow fi ay ko ci tabax kii voilà def yàlla bi mu toog maa xar bi yàlla leen sama àq dal yàlla leen sama àq dal da ngeen di ree daa ree leen rek yàlla leen sama àq dal billaay wallaay yéen nan ngeen nekkee ci kër gi dëkkandoo ay dëkkandoo ñu bàyyi leen fi sama xar ñëw dem génn fekk ma fi xar ma ne koy laaj ngeen naa ma gis deen maa soxore nag neen maay soxore waaye tey kër gi xar du fi dee ñun ñëpp ñoo ciy bokk yam billaay ñun ñëpp ñoo ciy bokk yam maa ngi néew doon tabaski dëkk ba jënd sama xar sama yaakaar gi yëpp tas ma dénk rek sama xar ngeen naa waaye xar gisuma ko fuutari yàqu naa su ma demee lan laa wax dëkk ba waaye ma ñëw sama bopp ni dañu tabaskee ma da nga tabas da ngay ree da ngay ree barki Rasul réeleen mu dóoru sax ci njëkk du bokk yëgale
kon jinjeer ku jinjeer ku jinjeer ku jinjeer teewul dama leen bàyyi noonu sama xar day gérer sama xar mi dina gérer tey wala seenoo kër gi tey dinaa ko yëngal point. tey dafa mel ni ay gaañ yi nu mu demee nii. tey loolu lay yee loolu bëri na. ñu cat daa gaaw tey ku loolu subaa ñu moom soo sa problème mooy da nga réew. Kala man ak yow mënuñu ba dox soora moom. ak a réew. baale mais waxuma loolu sax baal leen. mais wala yaa ko ci tey da ngeen gën a mool. loolu nga gis. waaye dëgg bi de namoo ngeen mool. mool moo yaa nga dégg nag. des suñu kër rek nañu rek. waaw soo doon woon robe bi de moo tax mu mel nii énu xaw ma lan. bokkul soro. waaye jël ko. looloo neex. doxuma dara baal leen mais tey jàmm moo fi gisoo leen tey li ma def jàmm moo fi indi. waa tey la de paix la paix jàmm moo fi indi. tey def changé daal loolu daal bu lamb bu miin naaj. waaw kon aw ma may waxee yow boo jógee rek nga mën a xasee soo de yow bàyyi jàmm. noppi rek bàyyi soo de nga noonu. mais tey gis ngeen ni ngeen def nii du ma bàyyi mu sedd. billaay du ma bàyyi mu sedd. est-ce que xam ngeen ni dama leen di invité. lu ma mosul dégg sa gémmiñ. yow de ñoo la daan invité. seen ko daa am sarax wala tey dama waa d'accord foo foree kàrkat. tey dama yor. tey dama yor. sérieux. yaat nañu duñu teg jàpp de yaay fàttali ko ba ñu àndee woon ñu mujjee dem di woo ñu ñuy orange wala pour mën a fay. defoon nga ñu ko fi tey nag. loolu du xew. waaw. baax na daa ñu avancé dugg léegi. leen ngeen sol seen daal ñu dem naa ni benn waaw lu leen neex. tey daal wuyu nii. wóolu ngeen. maay ko maay fay. mu dem toogal. maa ko res. maa ko res wuyu ma. lan leen ngeen sol. ñooñu nii la ñuy demee dañuy jël suñu saal rek waaw. jëluma. mën nga jiitu de. man de wóoluwuma la kii. dama ko confiance. wala 750. da ngeen bari wax na. sol ngeen ñëw ñu dem ah. tàng na nag tey tey doo leen wax dara. kii moom effet wax dëgg yàlla. feex na nga ne tàng yow ne woo fi de. li la ñuy waxati. tos. soo yow nii rek lay bàyyi. man nee naa la. loo fair play yow yow. soo de tey nag dañu laa invité bàyyi jàmm. tey moom fair play la. problème kii dama dafa xam dafa mujj wóolu moom. lu tax mu nii garçon. loolu moo indi poset bi. wax yow woo ko naan. naka mu. ça va yow. ça va cool. alhamdulilah. waaw dafa doon carte cocktail bi. doo ñu laaj sax lu ñuy jël nga ñëw rek commandé. loolu la fii la xam. maa nekkul fi invité. bi dafay ku nekk lu mu bëgg nga koy jëlal n'est-ce pas. wax na la yéen kii mënoo leen ko woon ba léegi balaa ñu. doy na waar de. mënul nekk soo dara. man damay xeex sa gouvernement yow mii. man du ma sa morom. du ma sa morom lii laa la mënal. est-ce que doole bi baal tuuti. waxtaan leen ba jubóo ay gaañ ngeen yéen ñëpp. temps yi mais temps yi am ngeen xaalis na. temps yi xam nga baraan bi door na rek. yow mii invité waate kay. ah. yow mii di nga invité waate. merci. merci. 50%. ay merci beaucoup. lii de laa leen mënal. lii. laa leen mënal. merci xaw ngaa jàmbaare. laal leen si gel bi nag. kenn xamul fu leen jugee loolu. gel bi dëgg la de. ak vaccin. gars yi jàpp na la. merci beaucoup. takkoo leen am. nga ne. takkoo leen ay masque. ay soola dina fere ko. il faut dem snap. même kii dafa ëppal. Soora. waaw lan la. Soora mënoo bàyyi si sa téléphone. ginaar leeru ma tegu sama jàmm. ah. lii laa leen mënal.
léegi yàlla ba nga ñu dara tey. lan laa la mën a waxatoo leen dara. suba sa yaa koy wax. waaw. mel ni ku tiit lii. loo defal nga wax ko baaxul. waaw de nañu mu weer dégg nga. suba nañu mu yóbbu ko si journaux yi. ah yee gaaw ah yee ko mbir nag. yaa baax nga rek ñu mën a defal nii neex na la neex na de. est-ce que après duma commande benn. kon liggéey fii laa nañu yóbbaale. gis ngeen de man yii laa dama. am na lu mel ne. boo xamee nii incha allah. man bokkuma ak gars yi fii nii de am na ñuy tërëree rek. ah Ida. ku dem ne fi nga doon fomb. xam nga est-ce que doon nga nettoyé sax. Soda. nga arrêté si ngay def baax na. kus. kuy foofu ci àdduna. allo. oui. ça va. dégguma li ngay wax de. ah. naam. sama yaay may woo de. xam nga dama seeti woon sama yaay. waaye yaay defal ndànk maa ngi ñëw. woo wax ma après loo may doyee. waaw boo tappalewaat ma après dégg nga. soo da am nga doo mel de. kus bi lu may def. ñoom mu ñëw ma jur ko rek mu bëgg kaa doole. xeetu éliw la de. donc foofu ñoom ñaare yam. ay kus ko kooku rek rek du ba mën a neex. yow kooku xaalis bu dul xaar yow. gisee mu def bu fi ñëwee. ah. non. te kaa neexal lu. ren ma daa tegg nag. xam nga góor ñi léegi ñoo fees si nag. ren ma daa tegg nag. ay ñoo fees si ay léegi éliw mi sax loolu la teg nii. merci. fi mu toll nii da ngeen ma war a gërëm. yàlla. si la. mais lii neex na de. waaw. def ko naa ko rek. ah. léegi mu pare. da ngeen demee sama xaalis ma dama koy sànni. xam ngeen su ma jeexalee seen po yi laa ñëw. gis ngeen de leen coppate. yow bëgg nga ñu dégguñu. bëgg nga ñu dégguñu. yow rek may xeex ak yow xeex ba amul benn. facture. yow yaa invité. facture bi ñëw rek xulle la. waaw éliw yow yéen a lekk de. loolu yële si kay lu la léegi dee. wala dañ koy naan. neex na de. neex na kay. si. macha allah. neex na moom gisoo man dama koy profité pour man. ma ko lekk rek nañ ma koy lekk. lan ngay àbb yow. 500 mètres. 500. non wecc laa yoru. non Eliou defal ndànk. ñii am nañu ñoom wéccet. am métti. non yow. lii euro la de. or. xam nga naa yàlla def leen ndànk. defal ndànk xam nga yow yàgg na duñu rusloo man li dama ko accepté man kii dama koy bàyyi àdduna ak àllaaxira. c'est pas la première fois nga ñu koy. expliqué naa ne xaalis. et si xaalisam ma du tamit. waaw defal ndànk ñoom ñoom bàyyi bàyyi ki ngay ñëwaat. bàyyi ki ngay suturaal à chaque fois nee nañuy def kanamam bu bëri ci gii di wër kaa. soo da non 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 topp si kii ma man kii man jikkoom neexuma nopp yi ndaw yi. gàcce bi moo ne doo ko fi eggalee. ay Mia dangaa mën a maslaa tàppet nga. garçon. ay yow fii ñun garçon fii ñoo si yem naan garçon da ngaa fay yow. garçon. non ay rek nga ma de. jugal jugal ñun suñu ñoom yow di xëy na def. dafay xarit. ma su yàq si yow jàpp. Mia. non suul naa. nga ni ma suul si. waaw d'accord après on se capte. après ngeen woo. gàcce bi kan moo lay woo. sa bopp ñax. gàcce jox. yow kay bu ko xas. monsieur Tëndee sa ngay wër. fii man bettu ma kii bettu ma